Senegal mbok aduna yene ci Boss TV Senegal tay dañu ñëw fi ci kër Mbéfal nekkon ci armée di nekk ci armée 700 armée tay Mamadou Ba andolon responsable ki politique ne fi and ak mbolom pour ñu ñëw liggéey fi ci armée ko xam armée fi kër Mbéfal xam nga armée ciossan la armée lu mo jitu kër Mbéfal tay bu ñëwé mu and ak mbolom mi and ak wa dëkk bi and ak jeune ñëw pour fi pour liggéey armée pour 700 armée def lu ko war tay bo nekk dem dëkk bi judo ci dekk bi yaro ci dekk bi lepp lu ñuy liggéey ci dekk bi dañ ci jité rawté na yow mi jité parti bi jité mbolo mi té woté pour ñu fekk ci la Mamadou Ba tay la mo seen motivation pour ngeen ñew liggéey fi sa armée wa Ismaël mang lay nuyu bu baax mang lay sante bu baax dila gëreum di gëreum wa Boss TV yépp ñom ñu mayat benen yoon opportunité pour ñu exprimer wu devant le public de Kër Mbéfal waaw comme niñ koy waxé rek ñu ngi sant yalla bu baax di julli ci yoonent yalla Muhammad sallallahu alayhi wasallam di gëreum wa Kër Mbéfal yépp di jital ci ngeermane bobu suñu collaborateur le tête de liste proportionnel monsieur Bamba Tall di gëreum aussi suñu benen tête de liste maire Ndey Niang di gëreum wa Kër Mbéfal yépp notably chef de quartier yi chef coutumier yi chef traditionnel yi imam yi ak jeunesse bi nga xamné tay wuyou nañ ci élan citoyen bi moy nek désert basou cimetière Kër Mbéfal waaw lolu buñ ko waxé dañ ñaan wo defati ngeen seen man parce que dañu gis né dañu wota seen campagne di wota ci yenen am di wota ci yenen ki di wo ay mbolo di wol ci auto di def ay meeting yeen ngeen ñew rek mu ñe nek ci armel ñew ci armel ñew ci marché ñew ci place publique pour cette salle lu wara armel tay waaw dañuy xaw dañuy rappeler lu ndaw rek néna ñu kullu nafsin zaiqatil mawt bakan bu mos dund rek dina mos dé kullu man alayna fan lepp lu am ci aduna rek dina xey mu musa jeex tay ku xol armée li ñi fi teud suñuy nawlé lañ suñuy mbokk lañ suñuy yaay lañ suñuy papa lañ té ñom ñi fi teud defu ñu li nga xamné mom lañ fi teudé ñun ñi nga xamné dañ fi tok wala dañ fi taxaw defuñ li nga xamné dañ fay nekké lepp rek yalla la neex comme nak bakkan bu mos dundu di nga mos dé té aduna ku ci nekk rek war nga fagg lo xamné tay mom nga wara yobbu yowmal qiyam motax ñu ñew ci élan citoyen bi ñew bokk ak wa Kër Mbéfal sen désherbage bi nga xamné ñu ngi koy def ñoo fi nak depuis 7h nekkon ci dekk bi nekkon ci bouub bi nekkon ci lepp ba yalla def mu terminer dans la beauté nga deg ci karsu neex ci ak taxaway bi nga xamne tay rafet na jeunesse bi yeb ñu ko taxawé waaw lolu deug la dañuy gis bo woté ni dañuy woté yeen affaire yeen mitini bu nekk lo xamne jeunesse lo xamne le kenn nak ke muntu len nak ke muntu len nak tay dafa nekk yef yo xamne yef yalla la muy neegu yalla muy jaka muy dara ku len liggéey rek yalla nga liggéeyal yeen nga ñew tay ni fassene kat na kat ñun kat suñuy liggéey yeb ni nga jitalé ci kat defal armée defal jakay defal nit ñi fuñuy sutrulo wa lool mom ak jeune yépp fekk ci leen lool lañ wax jeune fi ni kan wa dañuy rappeler rek politique mission bu noble la politique mission bu noble la té bëgg sa réew ci jaamu yalla bokku et puis ñun politique bi ñuy def politique autrement la moy lan ñun dañu gëm politique action lañ gëm moy lan politique du comme niñ ko waxé won rek di def politique xaaliss di jël di yak ay jiko di def ni ñun dañu gëm né politique biñu wara def action la té comme liñuy wax rek ndimbal na ca fekk loxol borom lepp li nga xamne tay ñu ngi koy woté bëgg ko ci gox bi ni tay lepp lo xamne tay gox yi ak gox goxani xewl nañ ko ñun suñu waref mom moy ñu ñew taxaw japplanté ak ñom ci li nga xamne mën nañ ko and ak ñom liggéey ak ñom en tout cas dal comme niñ koy waxé rek vraiment élan citoyen la té inshallah rabbi konté wuñ mu yëm fi fep fo xamne tay ñu ngi ko fay def ñu invité ñu ci en tant que candidat ci commune Mbaw bi inshallah rabbi dinañ dem fekk ci population di remercier jeune di remercier mag ñi di remercier ndaw ñi di remercier initiative yi di leen gërëm aussi waan yeen wa Boss TV ci liggéey bi nga xamne moy liggéey bu rafet bi ngeen di def assalamu alaykum fa dañé mo waaw di gërëm wa Boss TV di gërëm wa Kër Mbéfal di gërëm ñi nga xamne ñoma jaglél invitation di gërëm dal ñu fi tew ñëpp di ñaan yalla yalla nañ ko yalla may ñu fekke ko ay deewen deewen ba li nga xamne bëgg nañ ko ci commune bi moy développement socio-économique yalla defal ñuko jërëjëf Mamadou Ba
Amin. Bay bac mo nek ni bax ki moy representant serigne moustapha fi ci tekk ba tudde ko bay bac do lolu def mom nak bok na ñi nga xam ñoo sumbu liggéey bi ça fait plus de 12 ans legal ñu koy dox ba bay bac de plus bok na lolu kon mu ngi non bay bac ya mom di ñu né laaj taxaway ndaw ci kanam touti rek lay doon waye dañ leen di ñaara seenu xol deug la tanda ku wërta ñu leen encourager waxtu nek nak deug la ndax lool la ñu fi nak ñi baye won deug la kon taxaway bi lool rek na fi baye yalla yalla fay leen amin jërëjëf amna solo jërëjëf baye ci kanam touti nak ñu waxtaan wo xalé d'accord inshallah wa dafa ko jallu buñ ko def dañ ko mëna jëlale ndax contribuer ci lool amna solo boss mi sama boss ta boss la jax lool mu deug boss boss sama boss la boss sama boss la lool mu deug la mom boss jëri am jamm boss jamm ñu ngi bay ñu ngi fi ci cimetière keur Beyfall yi Boss TV ciow fi jeugina dayo gis ngeen rek wa dekk bi yepp kenn ni machallah def mobilisation di bay li nga xamantene vraiment moy armée yi machallah jeugina dayo ñepp volontaire nañu dekk bi yepp genn nañu jeunesse bi genn nañu machallah mag ñi genn nañu ñepp genn nañu rek machallah contribuer ci seen liguey jeugina dayo Deug la wa manam li ni meuna wax ci liguey bi moy santat yalla baakha bax di julli sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam di ñaan ci yalla wër ak wërlé te kilifa nek dekk bi yalla baye len suñu kanam ba ca kanam ndax du benna du ñaar du ñettat warna mat fi ne ni juroom benna ño xam ñokoy taxaw te ñata jitu moy kilifa yi ki borom dekk bi ko wax manam borom dekk bi rek waxa nga ka ca top ak imam yi bo cité tour rek mëna andi len waye nak nu wax borom dekk bi ak imam bi ndax ñom rek ñoy responsable yi mag yi non noy ay dongo yon xanda top ñom di liggey juroomat na ñoko def fi yalla dogo na amna non fu dajale won tamit waye dal di rafetlu seen liggey yeenit te di len santat bu baaxa baax di ci jital tamit bay bac ndong ndax moy suñu jeurin deug la bac mom moy suñu jeurin ndax motax ban xam wa dekk bi kon nak manam kala jox añ jox la reer bu la ne digende ki won nga ko gem te fi ni defar ni setnu ci ma demba setnu ma samba setnu ci kenn kan ci set moy nimul sayyidna muhammad ginaa bu yalla be ndax ñepp dem nañu ñu ci bari bok dem nañu te nun ñi tam no ci xalaata top comme no ci xalaata top nak te fi may keur gu maggi lu fasiyene ko defal rek lillahi wa rasuli setnu ci dara nak lu yalla ak yonenti bi kep lan ci xol ñun ñep na andando ko fi ni mëno xam ben tarixe bu bo xam bu ci bokku la ba ci ñi nga xane wa kër isa lañu kon manam tarixe feñu fi ba lolu wé lu ñu santat bax man day maangi santat bax damay wax ni li ma am ni dafa jomb ndax dafa ma jomb moy ku toll ni goreng bu tekki bu dara ku toll ni man tamit ñu jox ko micro wax dara ko do xamna wax na lu ci deung rek ñu xamna do fi wax rek mo beugante xol feex do ko tax mi wax limi wax lu ci jibit ñu jëmele ko sayyidina muhammad rasulullah alayhi salatu wasallam ndax moy borom jami wa ba tax na armel imam nuy dund no fi nu fi jëge tam suñu dom diko top bi sobu yalla inshallah rabbi fasan ko yene and ko gwa dekk bi yep nak man day ma nga jëge ba gorom fi no way dal lima gëf ci man doyna ma sekk wax deug yalla doyna ma sekk nit ñoo xat ñep and nek ben
té mi da nga ci xam da ndax da nga dugg ci biir amna lu takku lo fi dajé tamit duma né nangam dajé waye lu takko nga fi dajé ba ci lumière yi ñi nga xane ñoy yëngu ci fenen ño xot fagu andil nuko kon nan sant no ngi sant yalla bax di santat bay bacc ma dama ko ci téy mom ndax moy suñu jëwrin ndax ku nek nak am nga jëwrin waye nak bay bacc nak moy suñu jëwrin ba tax na noko ci téy bax té dina santat baxit illahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallam jere jef sayyidina muhammad sallallahu alaihi wa sallam yalla yalla dimbali ñu tënku ci ngeerumul sayyidina muhammad barki sayyidina muhammad am ñi ngi lay ziar wonane ko salik bass ak sa yu sen ligey bu rafet nak trop so ba legi ngeen jox fajar de nek ci armeri ma sha Allah bay ngeen ko bu jegi dayo ñi ñi organiser def len acte bu nawlo dekk bi dal luma ci gëna yëm sax moy téla ñëw bi fajar bi nga xamantene dimanche dafa xawa jott nit ñi dañuy ki reposer mais fajar bi téla ñu ñëw ma sha Allah ko bay nañ ko bu jegi dayo lan ma mëna wax ci lool waaw assalamu alaykum wa rahmatullah mbokki boss tv yeen ñi sran boss tv ñi ngi leen nuyu di leen siar bax di leen bal wax wa boss ni nga waxe non la xam nga Kër Mbaye Fall mom ñi fi dëkk ñepp ño bokku nday bokku bay benn bop lañ benn bop nak dañuy wax Olaf Ndiaye wax ne kenn mënu ko xar ñaar bo xolé li waral li nga xamne ak mbolam niñ télé ñew pastef gogum mo lay gëna xamal li ñepp benn lañu bokku nday bokku bay waye nak so gisé pastef gi niñ ñi télé def télé genn yépp bokku na ci ñiko waral kenn rek suma ko tuddé muy bal ñepp muy suñu jëwrin di suñu waju suñu xarit suñu soppé bay bacci ndong yalla na fi yag lol te wer ndax mom moy yeglé ñun dañuy tor rek ko wasalé bara waye kenn ku ne xamna né barab bi ñu woté ko pour défar ko kenn waru ci jitt kenn ku ne nga japp ya fara jitu ndax suñuy mbokk suñuy dekkando ñu nekkalon dekkon ak ñom ñom ñoy jitu ñu teural leen fi batay dekk ak ñom kon buñ dekké ak ñom dekkon ak ñom ñu nekk fi tay ba yalla dogal ñom ñu jitu teud fi ah barab bi am ndox am ñax kon li nga xamanteni bi moy li ñu war ñun ñep moy ñu téla ñew sétal seen barab bi nettoyé ko bu set doon leen ay ñaan ndax liko yoonte bi sallallahu alayhi wasallam waxe rek nit ki bu génné aduna relation ak aduna lepp dagna bam dess ñet ñet yi mu jital ci ko xamné dafa génné aduna baye wajuru bax mu diko ñaanal baye dom ji bax ma ngi jéggelu baye dom ji bax mu diko ñaanal lam ko ñaanal daf koy fekk fa mu nekk ëlëg yamul xiyam ñaaral bi wala mu daan def sarax sarax bam naan def nak mom mi genn aduna mbolam mi fi njabot gi fi bayyi continue def sarax bi diko ñaanal suñu borom da koy nangu te abu ci fekk fa mu nek ñettel bi muy ko xamni dafa bindun ay téré gi mel non bayiko fa nit ñi di ci jang di ci jariñu su boba te abu daf koy fekk fa mu nek kon de jaajeufal wa Kër Mbaye Fall ñep amul mérito tidiano khadir lain fi dekk bi ñep ben lañ même attaquer li ñi liggéey fi amna chrétien yi ci def sen participation ku ci melni chef de quartier Mandour Sar bam ko yegge la daal di ñew yëkëti alalam joxe nga xamne kon li am solo moy doomu adama yalla dañ wala xade karam na bani adama man ñun yalla dañu teral doomu adama ñu doomu adama man mal teral ko yëneñu bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne ma sa nek madina am nit ko wañé ko ka wañé ko nak di ab jif bi mbolé mi ñëwé diko bi ñi ñëw diko yobbu diko denci sallallahu alayhi wasallam gis leen juk taxaw ba koor bi jall ñu ne ko sang bi ki diw la jif diw la mu ñaan xamna ko waye yalla mo ne wala xade karam na bani adam ñun yalla ño teral doomu adam teral gogu nak ci lay terale nit ki teral luma jif mais jëmi doomu adam la teral kon ñu tedd fi suñu mbokk lañu jitu ñu te dañ nañ ci top yalla na yeex mais ñom jitu yalla yalla yeeram leen jéggal leen xaral aljana bi jaay sen di ñaan nak boss tv ci kaw ci kanam yalla na yegg fu kawé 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 barki alquran karim jerejeef jerejeef ñu lay jaar bax responsable politique machallah ñu gis la ci jotaay bi nga tew ci bëss bi bëgg sa dëkk mo tax nga téla ñëw organiser kon ñëpp daal japp ci bëss bi lan nga mëna wax ci bëss bi ak mobilisation bi nga xam tane dëkk téla ñëw gën mobiliser wu defar armée yi machallah bamu jéggi dayal lan nga mëna wax ci lool wa xana di sante rek ak di gëreum ndaw ñi ci conscience bi ñu am ba ñëw am taxaway bi parce que après tout di initiative kenn ku dul ñom vraiment buñu ñëwé tay wara mëna dajé fi donc ñu ci remercier ñi nga xamné ñoy initiateur yi notamment Bamba Talmi ak Mod Niang ak yenen xalé dekk bi yépp nga xamantene bëri na dekk yo xamné ndaw ñi amuñu conscience bi parce que li bolé wuñ ko ci seen programme té fo xamné fa la ñëpp di mujjé mom ñëpp ci wara tégg loxo donc di leen ci remercier di leen féliciter di ci am jangat rek ñu xamné dekk mom ndaw ñi koy défar ak fann bu mu meunti doon bu ndaw ñi déggo and joxonté loxo mag ñi tégg leen loxo rek ñu dem té Kër Mbaye Fall deugantaan limu wara am amuko niñ ko wara lijeenté lijeenti wuñ ko
autorité yi fi nek wax deug yalla ciir biñ ñu wara dello dekk bi dello wuñ ko ak malgré li dekk bi représenter kon nak li dafa wara nek ben déclic pour jeune yépp ñu xamné ñu jël conscience suñu force ci bir commune bi and gëna joxonté loxo japp ci liggéey bi di ci contane nak bu baax parce que fi ay kilifa rek ñoo fi teud ma sha Allah ñi nga xamantene ñoo ngankoon dekk bi yépp nek ay mat nek ay borom xam xam yu mucc ayib ñi ngi fi teud tay kon li ñu def tamit lu am solo la di ñaan yalla mu fay leen ko donc dimbali leen ba ñu mëna tax am yeneeni taxaway bay leen fi ñukoy def ay ati at ma sha Allah def na bay wuñ leen pousso bu mu reer dal donc ci teunk njariñ legi ci jamono waye bëgg na fu ngeen nek lu ngeen nek mu wëlbeuti ko at ñu and ci ak yeen and gi nak moy nek li deug am leen jom am leen ngor nangul leen liggey fas leen jom top leen seen wayjur wëlbeuti ko at te nek ci li nga xane mom ngeen nek li nak dara rawe ci wuko lu bax lay ñi ngi leen di ñaanal yalla yalla yok leen tay sutura leen bi jaahi rasulullah sallallahu alaihi wasallam bëkk yeen rek tax mané dana taxaw ak yeen defal yeen benn jotaay bi ngir ngeen mëna xamne ki du kenn
jeuri la ci sen bir bay la ci sen bir waane moram la ci sen bir boba nak utiliser wuma kilif teef gi ma ngi utiliser ak moram gi lay utiliser sama digeunte gi yalla yalla fay len yalla yalla fat len dañu ci ñaan genn ñaan go xane ñaan gogo dañ len ku ci setal dara yalla yalla setal say bakkar ci beurep bi la tax ñu don ko wax jëm ji biñu ne teul di ubi buntu bi da na yam ci mom ñu wal batiko te fek ma ubbi ko tambali liggey bi yam ci mom kon lama don wax damay sama xol da cey gëna sedd te ku liggeel yalla yalla fayle yalla yalla faylen assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh jeregen jef jeregen jef Yeah, I am.